Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziara bu baax a baax di dellu siwaat ak yéen si vidéo yi am solo yi nga xam ne yu am njëriñ la nga xam ne di ngeen si jëriñoo bu baax a baax bu neexee yàlla. mbokk mi da nga bëggoon a xam ndax yow si ñu ragal yàlla ñi si nga bokk, ndax ñi nga xam ne ñu yàlla reconnaître si ne ñii ñooy sama jaam, ñii ñooy mu'miniina yi ñu gëm yàlla ñi dëgg-dëgg, ndax da ngaa bëggoon tey pour xam loolu déglu bu baax vidéo bi bu yegg incha allah bu neexee yàlla di nga xam fan nga féetee, da ngaa bokk si mu'miniina dëgg yi wala ñoo xam ne nag seen gëm yàlla demeewul noonu. te amaana man sama genre gi si lañ bokk. dinaa la wax juróomi choses yoo xam ne wala 5 choses yoo xam ne bu nekkee si yow jàppal ni mu'min xàqan nga, ku gëm yàlla dëgg-dëgg mooy yow. juróomi choses yi ban la ba si njëkk mooy lan? na nga gëm ni na nga gëm lépp loo xam ni yow da nga koy yëg wala yëguloo ko, lépp lu yàlla dogal na nga gëm ni yàlla rek moo ko dogal. benn mbindeef amu si accès kenn. mbokk mi bu fekkee wërsëg lu mu mëntu doon bul ne nit moo ma ko xañ, déedéet. nit lu mu la mën a xañ mooy loo xam ne yàlla si boppam moo parewul pour jox la ko, mais yàlla lu mu pare pour jox la ko wallahi waa àdduna bi yëpp buñ tase woon buñ daje woon daal di complot bañ nga jot si mbir moom di nga ko jot lu wér péng. kon na nga gëm ni lépp luy dogal rek yàlla moo koy dogal, lépp lu am rek yàlla moo ko dogal, donte nga xam ni ñun dañuy sabab yenn saa yi. deuxième bi mooy lan? da ngay taxawal julli boole kaag toroxlu. waxuñ la julli boo xam ne da nga ñëw rek xëbal jàll, déedéet. julli boo xam ne naa si génn naa gaaw a pare, déedéet. da ngay julli toroxlu di bàyyi xel sa bopp, di bàyyi xel yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. troisième bi mooy lan? nga daal di mboolem loo xam ne yàlla may na la ko si wàllu alal nga koy partager ak sa mbokk yi, rawatina ki nga xam dafa yor alal ju bari nga xam ne azaka daf ko war, ngay partager si alal ji nga yor ak mbindeef yi. loolu day wane yow ku gëm yàlla dëgg nga, ku ko wóolu nga. yow daal ku yéenewul benn doomu aadama muy yelwaan nga, ku yéene benn doomu aadama muy toltolaan si mbedd mi moom nga. te si loolu dinañ gëm ni yow boo yoroon alal konoon fuqaraaw yi dinañ néew lool, kenn du fi dese. ñeenteel bi mooy ban? mooy na nga gëm ni yowmal xiyaam bis la boo xam ni laa budda mënul ñàkk, foo mëntu jaar dafay ñëw. ñaata nit ñoo fi rey nit? ñaata nit ñoo lekk alalu jàmbur? ñaata nit ñoo lakk ay nit taal leen, ñii sàcc ay kër ak yu mel noonu? nga ne yow loolu dañ koy bàyyi na mu jàll, déedéet. faaw mu am benn bis boo xam ne mooy ñëw ñi régler ku nekk rek ñi jox la sa àq. ki tooñoon ñi jox àq ka ñu tooñ. boo ko defee nag yàlla ñi daal di leen atte bu gën a maandu boo xam ne mosuñ ko woon gis. kon bis boobu faaw nga gëm ko, boo ko gëm rek jàppal ni yow amuloo sax ngëm yàlla bi. juróomeel bi mooy na ngay gëm yàlla lépp loo xam ne lu fàddu la. nga wóolu yàlla foo mëntu nekk rek nga jàpp ne yàllaa ngi nii. boo tëjoo sa biir nekk fay lamp yi yow kese nga nekk sa biir nekk, da nga war a am gëm yàlla bu ne yàllaa ngi nii sa di ma tiim, yàllaa ngi nii di ma gis, ba tax na doo def yenn yi. foo mëntu dem fu lay nit ñi di gis ak fu lay nit ñi gisul yëpp, yii nii boo ko dajalee nag jàppal ni yow ku gëm yàlla biir mooy yow. kenn mënu la génnee si lan? si gëm yàlla. amul kenn ku lay ëppalee gëm yàlla tamit, ndax nit ñi ñoo ngi rawante si ragal yàlla, te yii nii yii moo wax boo amul ragal yàlla mënoo si jot. kon gars yi lii leen leen indiloon, yeneen seete yu mag a mag yi ñu ngi ñëw incha allah bu neexee yàlla. di leen ñaan di leen fàtte abonné, partager vidéo yi, like ko bu ko defee lépp luñ dugal lu am njëriñ ngeen mën si jot. asalaamaaleykum wa rahmatullah. dumtum fi amaanillah.